mané ko parti bu doonee parti be muju suppaleku mouvement war nañoo xoolaat seen bopp wax dëgg yàlla. nee nañ Diomaye nag dafa jóge kaso ñu génne ko mu ne Mahaza ñu jox ko bale loolu la wax. non du loolu. Diomaye li ko dugaloon kaso il faut que ñu wax ko mu leer. dafa posté woon dafa bindoon ci Sénégal ñu ne ko warul bind ci Sénégal jàpp ko dugal ci kaso bi maanaam li ko dugal kaso moom c'est illégal teguwul ci dara. alors avant muy dugg kaso demoon na école yi il avait ses diplômes nit la koo xam ne mu ngi doon liggéey ci réew mi di jëriñ réewam parce que ay milliards la daan dugal ci keesu réewam muy xale bu jub bu am yar bu am diine bu sàccul fennul luubalul taqalul tilimul ku ko xam-xam ko ci yar ak teggin kooku mooy Diomaye Bassirou Diomaye Faye. il a des qualités par rapport ak yow mi koy jàppal tànk ki nga àndal lu ñu ko jiiñoon il faut nga wax ko parce que liñ jiiñoon Diomaye ben dugal ko ci kaso bi ak li ñu jiiñ ki nga àndal c'est diamétralement opposé du benn. kële li ko dugal kaso ak li dugal Diomaye kaso du benn. Diomaye li tax mu dem palais nag c'est parce que lam ko dugal kaso lu set wecc la lu rafet moo dugaloon Diomaye kaso dafa bindoon ci réewam Sénégal par rapport ak yow xam nga ne ki nga àndal wax dëgg yàlla liñ ko jiiñoon mun du dugg palais liñ ko jiiñal dafa garaaw moo tax mënutoon dugg palais. alors nii la mbir mi demee. Diomaye Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ku ne xam na leen ci njub moo tax ñu dënk leen Sénégal njub fayda fulla gëm seen réew mën a liggéey yàgg a jàppale réew mi pour mu jëm kanam loolu ci la leen ñëpp xam. fii jég ngeen témoignage bu ne génn na fi ci ñi leen daan jéem a ger ñu jub lañ par rapport ak ñi ngeen àndal gëm leen yàlla ngeen noppalu. parti bu doonee parti ba mujj doon mouvement wax dëgg yàlla ngeen xam ne nag réew mi amatuñ seen jot réew du ay naxaate moo ngi koy yor. une fois de plus ba ma déggee Bassirou Diomaye Faye ba ma déggee Ousmane Sonko ñu génn wax tolluwaayu réew mi man dama kontaan parce que dama xam ne ñii ñu fal ñu nar di wax Sénégal yi dëgg lañ par rapport ak yéen ñi fi jógee ak ñi ngeen àndaloon ci fan rek. waaw fan rek moom habitude boobu moom du ngeen ko jóge ci yéen bi ilaa yow mi diini boo dooree fen ci ay fen rek ngay jeexalee loolu moo leen dal da ngeen jël réew da ngeen yoroon réew mi ci ay fen di nëbb